ñoo ngi lay ñaan nga abonné ci chaîne bii di Buzz 221 HD chaîne YouTube bi xew ci jamono bi leen di jox xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. Sonko Diomaye mooy Sonko loolu rek la ñu daal di wax ñëpp ci Sénégalais yi gis ngeen oto boobu ci sunu kanam la ki nga xam ne moom moo di l'honorable député Cheikh Thioro Mbacké daal di nekk mbokkiile gis ngeen ko. ñoo ngi fii ci Mbàkke waaye itam ci ngoon ba tey ñu ngi daal di wër ñëpp ci Sénégalais yi jamono ji dañuy wax mooy ki nga xam ne moom moo di Bassirou Diomaye Faye nekk cinquième président du Sénégal ginnaaw bi nga xamee na nag Ousmane Sonko waaye itam di njiital Pastef daal dina koy joxañ li nga xam ne moom moo di askanu Sénégal rawatina ñi nga xam ne ñoom ñoo di ay patriote ngir ñu woteel ki nga xam ne moom moo di le candidat Bassirou Diomaye Faye mu doon ki nga xam ne mooy remplacer ki nga xam ne moom moo di Macky Sall kon nag mbokk yi yéen a ngi gis convoi bi ba tey ñoom la ñu bëgg mooy ki nga xam ne moom moo di Bassirou Diomaye Faye doon kii remplacer ki nga xam ne moom moo di Macky Sall foofee nga xam ne moom moo di président de la République mbokk yi ñoom nag la ñu bëgg mooy ki nga xam ne moom moo di Bassirou Diomaye Faye génn ca Cap Manuel ba nga xam ne rek jamono ji fa la daal di nekk ngir mën a battre li nga xam ne moom moo di campagne am comme ni ko yeneen candidat yi di defee mbokk yi nañu wéyal ba tey di leen wan li nga xam ne moom moo di caravane bi de jamono ji nag daal dinañu taxaw xaw ma lan moo xew ca kanam wala sax ñu ne lan moo xew ci ginnaaw mbokk yi de oto boobu ci sunu kanam la l'honorable député Cheikh Thioro Mbacké waaye itam nekk ki nga xam ne ñëpp ci Sénégalais yi wala sax ñu ne askanu Touba daal di koy bëgg mbokk yi ñoom ñu ngi koy daal di topp gis ngeen convoi bi gis ngeen yéen a ngi gis ki nga xam ne moom moo di Diop Taïf moom dafa mel ne dafay doog a yegg si léegi Diop Taïf moom moo ngi noonu dugg ci oto bu weex boobu nga xam ne nag moom ngeen di jàkkaarloo mbokk yi ci sunu kanam gis ngeen l'honorable député Cheikh Thioro Mbacké moom itam mi ngi ci biir oto bile ki nga xam ne moom moo di Diop Taïf nekk itam nekkoon sax ex détenu politique boo xam ne jàppoon nañu ko ginnaaw bi nga xamee ne nag daal dinañu koy tëj lu war a mat li nga xam ne moom moo di 11 mois yu tegal 3 jours wala sax ñu ne 6 jours yoo xam ne nekk na ko ca fa nga xam ne moom moo di Rebeuss ginnaaw bi ñu ko tegee loxo moom nag libéré nañu ko mook ay moromam yu bëree bëri ku ci mel ne Lamine Niass Azoura Fallou waaye itam ak ki nga xam ne moom moo di moom moo jiite woon nemmeeku tour bu Ousmane Sonko gis ngeen ki nga xam ne itam moom moo di l'honorable député Cheikh Thioro Mbacké moom moo ngi noonu ci sunu kanam ba tey ñu leen di wan ki nga xam ne moom moo di Diop Taïf ba tey ñu wan ki nga xam ne moom moo di Diop Taïf mbokk yi nañuy wëyal wan li nga xam ne moom moo di image yi gis ngeen ko noonu mbokk yi gis ngeen ko noonu ba tey patriote yi ñoom ñoo ngi noonu patriote yaa ngi noonu ci sunu kanam ñoom la ñu bëgg mooy Bassirou Diomaye Faye doon ki nga xam ne mooy remplacer ki nga xam ne moom moo di le président de la République ki nga xam ne moom moo di Macky Sall doon ki nga xam ne mooy remplacer ki nga xam ne moom moo di Macky Sall foofee ca palais de la République bu Sénégal ñoom nag la ñu gëm wala sax la ñu jàpp ci seen xel ak ci seen xol mu di élection yi mën nañu koo gagné li nga xam ne moom moo di premier tour ki nga xam ne moom moo di Bassirou Diomaye Faye di dégg li nga xam ne moom moo di président de la République bu Sénégal ñoom loolee waral ñu battre li nga xam ne moom moo di campagne bi fàttali leen ne ba tey Ousmane Sonko waaye itam ak ki nga xam ne moom di candidat bi mu jiital ma nga foofee ca Cap Manuel ba tey génnagul waaye itam ñëpp ci Sénégal yi jàpp nañ ne loolee nekkul loo xam ne lu jaadu la dañu ko war a daal di bàyyi mu génn battre campagne comme battre li nga xam ne ay borom oto bi di taxaw gis ngeen ko noonu gis ngeen bongo maan yi mel na ni ay pro Sonko lañu gis ngeen ko gis ngeen ko noonu ku nekk ak ni ngay participer ci xew mi kon nan leen ko wéyal mbokk yi dañuy participer
gis ngeen ko nañu wëyal gis ngeen convoi bi mi ngi ñëw noonu ba tey ñoom la ñu bëgg mooy Diomaye nekk ki nga xam ne mooy remplacer nga xam ne moom moo di Macky Sall foofee ceppale ba waaye itam ba tey fàttali leen ne ki nga xam ne moom moo di Diomaye Faye ak itam ki nga xam ne moom moo ko daal di jiital nekk itam ki nga xam ne ñëpp ci Sénégalais yi jamono ji daal dinañu koy jox bopp mu di Ousmane Sonko ña ngay wéy di nekk fa nga xam ne nag moom moo di ca prison ba tey nañu wéyal mbokk yi kon gis ngeen ko noonu Sonko Diomaye mooy Sonko loolee rek lañu daal di fesal waaye itam di ko wax képp gis ngeen ko ñu ngi noonu oto yi bari nañu lool gis ngeen oto yi bari nañu lool oto yi bari nañu lool ki nga xam ne moom moo di ci département Mbacké la ko waral leen mooy ki nga xam ne moom moo di Ousmane Sonko ki nga xam ne moom la daal di jiital mu la candidat Bassirou Diomaye Faye mën a gagné élection présidentielle yi premier tour gis ngeen ko noonu mbokk yi ñu wéy ba tey di leen wan li nga xam ne moom moo di imaginer mbokk yi ñoo ngi fii ci département bu Mbacké la ñu nekk nii di leen ko fàttali mbokk yi oto yooyu ci suñu ginnaaw bari nañu lool waaye itam fàttali leen ne ba tey nit ñi itam bari nañu lool yéen a ngi en direct nag ci Buzz 221 HD la chaîne de vérité mbokk yi nañu wéyal seen bi nga xam ne nag wóolu bu leen di jox ay xibaar yu wér te wóor ñu ngi bii ca bi nga xam ne moom moo di ci Mbacké Bawal wala sax ñu ne ci département bu Mbacké mbokk yi ci département waaw ba tey mbokk yi nañuy wëyal di leen wan li nga xam ne moom moo di image yi en direct la ci Buzz 221 HD waaye itam la chaîne de vérité itam chaîne bi nga xam ne moo leen di jox ay xibaar yu wér te wóor waaye itam ñoom la ñuy fësal du leen lu dul ba tey Sonko Diomaye mooy Sonko ki nga xam ne moom moo di Ousmane Sonko moo joxañ ngir ñu topp ki nga xam ne moom moo di la candidat Bassirou Diomaye Faye fas yéene ko yóbbu ca palais présidentiel ca palais ba nga xam ne nag moom la Macky Sall daal di nekk ngir mu fas yéene koo remplir doon ki nga xam ne moom mooy remplacer ki nga xam ne moom moo di le président de la république Macky Sall góoru Marème Faye Sall ñooñu nga gis noonu nañu wéyal ba tey gis ngeen ko noonu ci sunu kanam mel na ne oto yi dañu fee daal di bari gis ngeen ñi nga xam ne ñoom ñoo di patriote yi ñoo ngi ci oto bi ba tey ñoom leen waral li nga xam ne moom moo di coono bi ak la ñu bëgg def ko ci seeni xol moo di Bassirou Diomaye Faye waaye itam ak ki nga xam ne moom moo di le président Ousmane Sonko bi nga xam ne moom moo leen joxañ ki nga xam ne moom moo di Ousmane Sonko gis ngeen kooku moom moo di jiital si PS foofee ca Touba nañu wëyal mbokk yi nañu wëyal di leen wan mbir yi nga xam ne moom mooy xew fii ci département bu Mbacké nee nañu Sonko mooy Diomaye waaye itam Diomaye mooy Sonko la nekk ca seen xol ak la ñuy mbébét mooy ki nga xam ne moom moo di Ousmane Sonko wala sax ñu ne Bassirou Diomaye Faye nekk 5e président du Sénégal doon ki nga xam ne mooy remplacer njiitu réew mu Sénégal mu di président de la République Macky Sall góoru Marème Faye Sall ngir ñu fas yéene koo génne fa nga xam ne moom moo di jàppale bi léegi mu mel ne nag ñëpp ci Sénégalais yi jamono ji jox nañu bopp ki nga xam ne moom moo di Bassirou Diomaye Faye
ginnaaw bi nga xamee ne kii di Ousmane Sonko di leaderu Pastef waaye itam doon koo xam ne ñi ëpp ci Sénégal yi wala sax ndaw ñi jox nañu ko bopp ba mu leen ko joxañee ba tey ñu ngi jàpp ki nga xam ne moom moo di Bassirou Diomaye Faye fas yéene koo def 5e président mu fas yéene doon ki nga xam ne moom mooy remplacer Macky Sall góoru Marème Faye Sall bu fay ca pale ba kon nañu wéyal di leen wan li nga xam ne moom moo di caravane bi lee nañu wéyal di leen wan li nga xam ne moom moo di caravane bi lee fii la ci Mbàkke Bawal ginnaaw bi nga xamee ne li ki démb ci minuit la ñu lancé li nga xam ne moom moo di campagne boobee ba tey nag ñi nga xam ne ñoom ñoo di waa département bu Mbàkke ñoom ña ngay fësal li nga xam ne moom la ñu maa ngi tudde gis ngeen ko noonu nañu wéyal ba tey di leen wan li nga xam ne moom moo di imaginer bu nag mbokk yi jox leen dig daje bu mel ni yoon incha allah.